sama gars maa ngi bëggee ñëpp ñu bëgg hip hop, you know what I'm saying. Saa moo xeloo rek xamal ni I will talk about HIP hip hop xoolal spécialement nag hip hop Galsen. Sama gars dama sot quoi bilaay damaa tooy mais mënuma bañ a def vidéo bi parce que dama def benn vidéo ci Be Mine chronique ci album kii bi son ngaaka bi Be Mine. Après ma ñambaasaale ci kaw prib di benn disrespecting bu mu def kii Dizzy Ha mu jaaxal ñëpp lu tax kaw def loolu quoi parce que Dizzy Ha dañ ne at bi ñu dugg ma atum rek dëgg sama album ci at bi lay génn kaw ne ko xaw ma aatu xaw ma réer na xaw ma affaire yooyu noonu del assumé quoi. Léegi man ma ne ko kaw wala def loolu quoi parce que tamit mosuma gis ñoom ñaar fu ñu amee lien direct ñoom ñaar ma ne wa mais what happened après si laa def nag ne aatu réer na bi ko kii aatu réer na ñëpp kii at bi ñu dugg atum rek dëgg la Fata moo ko wax ñëpp ko moom kaw waroo dóor ni al mais ndekete xoolal fan si kaw prib bi mere nañ ma bu way no fan si kaw prib bi man xaw ma lu ñu jotee léegi ñoom ñu ma non da nga war a xam dañu jotee dañu war a xam léegi ma ne waa léegi lu ñu jotee léegi booy commencé fans bi commencé benn fansam quoi tu vois fans bi ngi dëkk tëngeej fii quoi fans bi ne ma xoolal da ngay dem ci benn son looloy zee am na benn baar boo xam ne xoolal kaw moo ko moom te kii moo ko def Dizzy Ha man ko léegi ban baar la mu jox ma baar sama gars yi baar bi di la quoi day déglu quoi zee fi si son bi mi ngi tudd looloy zee ah looloy zee Dizzy Ha moo ko defoon léegi Dizzy Ha dane au suivant je passe kii sa rappeur faculman agent am na ay fake niggas yu mu boobu Pikine kaw seen ndey ne la simil lii feebaru leen bàyyi leen film yi déggul leen ma de baar boobu ne na booy bi nee na kaw moom loolu Dizzy Ha moo ko def ci benn son bu ñu naan looloy zee dane au suivant je passe kii sa rappeur faculman am na ay fake niggas yu mu boobu Pikine kaw seen ndey ne la simil lii feebaru leen bàyyi leen film yi léegi ma ne waa dem lii baar bi saa yi nu mu ko moomee noonu léegi kaw bi moom day leer quoi day kaw prib dib la mais après booy bi ne ma con demal ma naka la booy bi ne ma con boo demee ci kii son kii M16 freestyle mu doon génnoonu quoi M16 benn clip round 3 mu ne ma kaw moo fa tëdd noonu ici en fait man ni patient quoi tu vois feebar nii bandaas donc saa yi moom lay wax te boo jëlee phrase bi mën na nekk tey ji beneen sax kii beneen genre punchline quoi parce que tey ji bu ne kaw seen ndey ne la simil lii feebaru leen bàyyi leen film yi xam nga kaw mu naan waga te waga feebar la donc bu ne ko kaw seen ndey loolu di si xaar war a wax lii kaw prib dim nag loolu li ma tax kaw prib dim met man comme boo ci dara non kaw man xam ma si dara quoi léegi daal yéen a jugé quoi man booy bi oola ma nag xam nga ndax booy bi mu wax c'est fondé wala c'est pas fondé mais ma xam nga dama bëgg mu équitable bëgguma wax fii Dizzy Ha ñu ne Dizzy Ha laa faral tu vois te man xaw ma Dizzy Ha xaw ma kaw prib dip tu vois man rab laay dund mais bu ma gisee poste bu gars yi def gars yi ma koy reprendre dama ciy wax donc loolu mooy di coow li tu vois am na ay rappeurs yu mbubboo am na ay fake niggas yu mbubboo Pikine kaw seen ndey ne la simil lii feebaru leen bàyyi leen film yi kaw moo commencé kaw prib dip kaw moo waga ba pare saa nee na man maa ngi carte fidélité clinique xam nga saa yi kaw mi ngi woon ci clinique bi saa yi guerre ba démarré nag lii doon ci xam saa yi booy bi nee na loolu léegi man li may laaj mooy su booy bi waxee loolu ba pare parce que man damay jël kii damay déglu tu vois man moom su ma waxee dara après ku ñëw si message yi wax ma rek soo ma taggee sax damay ñëw di man booy bi ma taggee dama taggee ma dem xool ko man booy bi ma taggee ma ñëw xool mais booy bi bu gën a kaw prib dib nag ndeysaan tu vois c'est nag booy da nga war a wax sa kaw prib dib bi tey jii mu génn ay projet nag tu vois mu génn ay projet kaw du génn projet ñetteelu bët la fi annoncé woon ñetteelu bët bi léegi est-ce nekkul benn bët kaw prib dib kenn xamul fii kaw ay featuring la fi nekkee yéeg ci kaw seen def yaram mu neen takk seenam tey mu léttu suba mu tibbaale kaw tamit ay moroomam la ko fii génn léegi man samay question mooy kaw est-ce que day waajal projet bi ñetteelu bët moo tax mu pic Dizzy Ha day waajal ñetteelu bët moo tax mu pic Dizzy Ha wala Reptile Music ak Def Music dañu am problème parce que BMJ kii Authentic Zest jël na Samba Peuzzi Hakill ak BMJ am nañ problème léegi moom mu ne taxal ma jël kii loolu tamit hypothèse la beneen bi mooy clash bi entre kaw ak kii est-ce que équitable na parce que Dizzy Ha moo jëkk rap kaw comme Eumeu Sène ak Balla Gaye Dizzy Ha bu ngi rap kaw mi ngi rap mais gars yi ne est-ce que équitable nañu kaw moo ko ëpp kii affaire yi noonu mais man dama naan kaw bi man dama naan sama own opinion dama naan équitable na parce que Dizzy Ha génn na ay 3 projets kaw génnatul projet kaw moom ay featuring la ñu mayeegum def na featuring bu nice ak soxor Cheikh bi dóor ay Sadio Mané dóor ay kii movie na silent mais ñetteelu bët bi daaw géej ba léegi naxul benn bët la wala dara donc man dama jàpp ne classe bi équitable na maa ngi dégg fan si nag di supporter naan équitableul affaire mais li 3 ans yi li Dizzy Ha def ci ay projet kaw deful benn projet kaw ay featuring dafa def ak ay single ay Sadio Mané affaire yooyu noonu xam naa bi ñëw tam mu di Neymar kaw nag génnal sa ñetteelu bët bi su fekkee benn bët nga am nga génn ko ñun dañoo sonn waay yàlla suñu borom dañu sonn yàlla suñu borom kaw ku ko jaay lu mu sol kii waa Pikine gisuñu ko sama gars yi mooy loolu léegi question yi loolu la ñetteelu bët bi lay waaj wala Reptile versus Def Music wala classe bi équitable na Eumeu Sène Balla Gaye la wala Dizzy Ha ak kii bi combat la wala du combat sama gars yi doo leen ko sama kanam bu ñaaw génn mala con fii la mburu bi tàggee xale général ku li chroniqueur bëggee sama gars yi xoolal comme kii rek tagge ma
supporter bu am tagee ma ne pli pig la nga ne ma lii la indil ma ay preuve man dama ne preuve mu xam nga léegi kaw prix bi yow la ñuy déglu nag waaw sa booy bi moom bëgg na la xuloo na bay bëgg a dee waaw léegi man def naa vidéo bi comme ko waxoon naa fa leen ñu bëgg ma rey di ma sonal suba ba léegi kaw lii kii moo ko tooñ te man xaw ma ci dara man waxu kaw rek laa gis booy bi indi ma ay lyrics lyrics yi muy booy bi indil la fa mel ni Dizzy dafa pig de léegi yéen lay laaj sama gars yi